keroog bi nga xamee ne sëñ Tuubaa suñ borom dogal na dogal bi ci moom keroog ay alquran jii ma leen wax moo njëkk a waxanteeg Seexul Xadim donte xalaat yi bi ko suñ borom waxee ci kàddug asamaan ba mu demee ba ndar la mbir ya feeñ donte ñoom ndar lañu nase mbir yi nañ ko rey nañ ko génne wala nañ ko tëj waaye nag kàddug alquran googu mu ngi wàcce woon fii nga xam ne fi la génne woon ci néegi Mbàkke Baari wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruna wallahu xayru makirin nga xam ne kon loolu tey boo koy lënkale da ngay gis ne kon don gi mu doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp loo xam ne bu koy def da koy jëf ci kàddoog suñ borom waaye da koy def ci ndigalal suñ borom waaye li ci gën a yéeme bokk na ci weer wi nga xam ne ci la Seexul Xadim génn ngir jàkkaarloo ak i noonam muy weeru safar boo gëstoo ba def tadqiq mooy li ñuy wax xóotal sa gëstu ci wàllu histoire yonent bi alayhi salaam xare bi mu njëkk a génn taxaw jàkkaarloo ak i noonam ñu koy wax xaswatul abwa mu ngi ko defoon ci weeru safar xaswatul abwa ci weeru safar la ko yonent bi alayhi salaam def waaye sëñ Tuubaa itam mu ngi njëkk a génn war a jàkkaarloo ak i noonam ci weeru safar kon nga gis na ba tey ñaar yooyu donaat na ko ci zahir waaye donaat na ko ci baatin kon lënkale googu dafa nekk loo xam ne dafay delluwaat ay source yu leer ci lislaam ndax lu tax mooy jamono dafa toll foo xam ne wax day yegg fu nekk te doomu aadama yi ku ne ak na muy déggee te sëñ Tuubaa dafay am loo xam ne boo ko waxee ci moom borom xam-xam ak képp ku mën a doon danga ci mën a jëriñoo lu tax mooy dañuy wax ne ñi nga xam ne dañoo jàng wàllu usul dañuy wax ne lépp loo xam ne borom xam-xam yi dañ koy nat dañ koy delloo ci alquran wala ci hadis loolu dafay am loolu itam day tax dana féexal xolub ki nga xam ne daa war na amul diingat ci am xolam waaye dana ko delloo si waat ngir mu xam tawféexi sëriñ bi moo tax sëñ Tuubaa des na ko utal tawféex ci xool ni nga xam ne noonu ngay jës boo ki nga xam ne mooy borom xam-xam ba pare dafa am lu suñ borom muur ci ab xolam mooy ñàkk tawféex ndax sëñ Tuubaa tawféex rek mooy ànd ak moom sëñ Tuubaa laxasaay bu rëy gi ñu war a am mooy dafa amee vitesse boo xam ne bu ma ko doon wax tey oto yi nga xam ne dañoo toll ci ay 12 vitesse am na oto yi automatique boo xoolee oto yi ñu naan permis ñoom mooy borom kii yu njool yi ci kaw bopp yi wala ñu naan Scania day am 12 vitesse yi am 8 vitesse am na sax ku ma dégg mu ne am na yu dem ba 16 vitesse nga xam ne 6 plus 8 plus 8 la sëriñ bi dafa ñëw fekk mel ni dañuy dawee première deuxième sëñ Tuubaa ñëw rek départ ne ci ab 8e tàndar loolee moom lay wax naan madaytu lillahi wa li rasuli bila tawaqufin wa aiqi anhaahu rabbi bi xif damaa départ jëm suñ borom lépp lu jax sama digganteeg si loolu rek suñ borom dana la feleen moo tax ngeen doon dégg sëñ Bass daan wax naan sëñ Tuubaa saxaar la lu jaar ci kanamam dana ko fil loole nag waxtu wu nekk tolluwaayu jamono mooy demee noonu moo tax bi nga xamee ne jamono toll na fii lan ñu indil sëriñ Muhammadul Muntaqa zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu sëñ Muntaqa ñëw ak vitesse bi ngeen gis mu yore boo ko ne jag buy wax la Abdourahmane Suyuti waxoon ci ab mu jaddid day feeñ loolu laa bëgg a ñëw ci ndigal lii mu joxe ci ñaari guddi yi ndakaaru yi ci jaar gi sëñ Tuubaa jaaroon ndakaaru bay wax ne amul benn jamono bu ko gën a tiis amul benn melokaan bu gën a mel noonu ci sëñ Tuubaa sëñ Muntaqa dafa nekk ab mu jaddid mooy ab rénovateur dafa ñëw ngir yeesalaat diine ndax dafa am fa jamono toll boo ko bëggee xam da nga koy teg fu leer Abdourahmane Suyuti day wax ne wa sartu fi salika an tamdil mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yusaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fannin wa an ya'uma ilmahu ahla zaman wa an yakuna fi hadisil xadrawi min ahli baytil Mustafa waqad xawi ba na mu àggee juróom-ñeent wala juróom-ñaar yoo xam ne tudd na ko yoo ci xool da ngay gis ne sëñ Muntaqa melokaan boobu la waxee te nee na kii war a yeesal jamono melokaan bi la yore sëñ Muntaqa loolu la yore ndaxañ téef li nga xam ne sëriñ bi da koo téewoon denc ko ni ko sëñ Mouhamad bi tey waxee muy vitesse bi nga xam ne tey murit yi bu ñu settee ba mën a xool sëriñ bi tali bi muy daw ak vitesse bi muy daw ñu mën cee jaar muy ñaari guddi yi Ndakaar yi ñu ànd ak moom dox ci vitesse boobu
waaye bu dul woon ak loolu ku départ da nga fakkat salu da nga daanu. loolee nag ngala murit bu nekk bu des gannaaw la sëñ Tuubaa waxoon ne sama démb ju nekk sama tey da koy gàcceel. taxawaay boobee waxtu wu nekk day génne benn par benn. damay wax ne weenu lislaam wi mu yor di ko nampale saa yu nampalee ba feral ba jëlaat bay nampalaat boo ko ne jàkk da nga naa kii ëpp doole kii mu ëpp fit. loolee bokk na ci taxawaayu ñaari guddi Ndakaaru. loolee nag di tiisu metti di yu naqari di yoo xam ne tolluwaayu jamono la. keroog bi nga xamee ne sëñ Muntaxa mu ngi tey xeer wii ci Ndakaaru muy Masaalikul Jinaan daa wax ne bés ni ki tey naqar wu suufus Ndakaaru masa na am na mbégte mu ko ëpp tey muy Masaalikul Jinaan daal di wax ne na ngeen xam ne nag bu fekkee ni dañu wax ne meññeef la garab ga mooy fanaan gi sëñ Tuubaa fanaan fii ci Ndakaaru. sëñ Tuubaa keroog bi muy jaar Ndakaaru damay faral di wax ne waxuma la jëm yi waaye suufus Ndakaaru ak ruuxi doomu aadama yi jullit ku dul ab jullit mbooleem lu suñ borom bind keroog dangaa am ak nooy akuk set ngir yëg goo yëg ne ñu ngi yóbbu góor yàlla ci géej gi. waaye teewul sëñ Tuubaa fit wa ak ngor ga ak jom ja sëñ Tuubaa dafa laxasu. sëñ Mouhamad bi tey wax na bi mu duggee ba rabu gi jam ko ba agsi ci bëtub oomam moo ne sëñ Tuubaa keroog ba muy ñëw arxemes ngoonu arxemes àndaale kooru gàtt ngawu sëñ Tuubaa ba ñu koy dugal ca néeg ba dafa nee na wax na ne dafa jàppoon ne dañu koy waajal lu mu ndogoo. néeg ba ni mu tuutee ci saayir bañ ko dugalee dañ koy ba max ñii dañ ne dañoo xëj kaala yi. sëñ Tuubaa nee na bi mu duggee la fa xew ba mu fa xewee muy rabu googu yi ak yeneen sëñ Tuubaa saalitu daa wax ne allahu akbar dafa commencé julli. moo ne julli gëree du julli timis du julli farata waaye daf ko naafila. melukaan boobu sëñ Tuubaa toll woon ci aw naqar aku tiis ku fa toll woon ci jamono di nga tal leneen lu ni naa da ngay julli di jàkkaarloog sa borom waxatumaa yoreb xiif. waaye li ci gën a yéeme sëñ Tuubaa nee na mënumaa sujjóot ndax ay tartar ci am xelam la jullee waaye leneen li ci gën a yéeme mooy ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci ñaari julleem yooyu mooy suratul baqara ak suratu ali imran. sëñ Tuubaa nee na keroog la mbooleem 114 saar yi nekk ci alxuraan daw jëkkante jëmam ji suratul baqara moo njëkk ci jëmam ji te boo demee ci yenn riwaayaat yi dañu lay wax ne la ñaar téeméeri aaya la ak juróom ñett fukk ak juróom te dañuy wax ne nattu yuñ tegoon sëñ Tuubaa noonu la toll woon kon secret ngi noonu ci baatin. sëñ Tuubaa taxaw fi mu taxaw jàng ko pare ci rakka bu njëkk bi julli cim xelam jàngaat ali imran ci benn rakka bi. keroog lu bëree bëri xaw na fa barab boobee Seydina Jibril ñëw na fa yonent bi alayhi salaam ñëw na fa Israil ñëw na fa Asrafil ñëw na fa yonent bi alayhi salaam ñëw na fa ba di ko dénk Seydina Hamza mi nga xam ne moo nekk Seydi Suhada ne ko Ahmadou Bamba na nga muñ nattu yii ak tiis wii ak naqar wii amoon naa naqar ak aw tiis woo xam ne keroog ba ñu reyee sama baay tëx muy Seydina Hamza keroog naqar lu woon naa ko waaye suñu borom moo ma ne boo fekkee da ngay fayantoo buñ la rayalee benn na nga fayu benn waaye la gën mooy na nga muñ Ahmadou Bamba muñal. soxna Jaara fekk ko fa ne ko fasbir sabran jamilan daal di ko ne fasbir inna hazal amlu lahinun jiddan fii ma sa yatawajuhu insha allahu min baadu. sëñ Tuubaa muñal muñ gu rafet na nga xam ne lii bu fekkee ne ab yàlla dañuy wax téeñ baa ngi nii ci li nga jublu ngir liggéeyal sa borom. sëñ Tuubaa nee na keroog mooy sama laxasaay gi ma gën a takkaat ngir jëblu ci liggéey bi yoon bi alayhi salaatu wasalaam. keroog foofu la laxasaayoo gën a takkuwaat jëm ci géej gi moo na xew-xew boobee de sëñ Tuubaa mën naa départ ni ko Baye Cheikh Fall waxee léegi kon mbir mi échec. waa ana lu ñu war a mën a fay sëñ Tuubaa ci jamono bi kon ndax ay wax ak jottadi ak jamono war na noo téye lu mel noonu sëñ Tuubaa daj ku ñuy taxaw di xoole dégg ko ci sunu nopp yi ni ko sëñ Mouhamad bi tey waxee ku la ko waxut yowmal xiyam di nga ko laaj. ki nga xam ne deretam fii keroog foofu la génne ci Ndakaaru loolee mu ko jaral du jëmmi boppam nee na laata may dem ci géej gi maqaama mu war a am suñ borom may na ma ko ndax moo wax ci wakaana xaqan
askuruhu xaada lil abdala kama kafaani lil xarba wal jidaala askuruhu wa qaada lil abdala kama kafaani lil xarba wal jidaala sant naa yàlla ba mu rafaatale ma mboolem ñi nga xam ne ay abdaal lañu abdaal yi boo demee ci waa tasawuf juróom-ñaar la ñuy doon juróom-ñaar yooyu téeméeri at yu nekk suñ borom dana ko yeesalaat juróom-ñaar yooyu kenn ku ci nekk jëmam ji mën naa xar téeméeri jëm nekk fa mu nekk di fa lijjanti la mu war a lijjanti ci waa jamono juróom-ñaar yooyu kenn ku ci nekk mboolem atas stress yi nekkoon ci sa xol bii war a ñàkk am kiiraay lu dox sa diggante ak yàlla loolee suñ borom da koy dindi ca suñ borom ngay jële say xibaar Sëñ Tuubaa nee na ñoo ñee nag suñ borom rafaatal na ma ko ñoo may liggéeyal sama taalibe yi kooku laata muy dem ci géej gi am na loolu moo tax sëñ Musaa Ka ne ko maqaamaati juney deeki booti tey foor ci sa graw nga ko làqoon te tax te la foor balaa ngay dem imaamu juney di mi nga xam ne moo di seexu taifatu suuf fii Sëñ Tuubaa yow làq nga seeni maqaama ak seeni ngërëm tey Ahmadu Bamba génn a goo waaye teewul Sëñ Tuubaa ñoo tax mu gën lan moo ko itteeloon ngir ñun ñu jag dong ngir ñu baax moo tax jéegoom yi dootul jéggi yoonu jàkka tempam ma la xalaate yoonu lislaam wala miyen sa masyahu bi addi Tuubaa wala yeblu xa tulan ci baala leebaa léebu loon bëruloon dëruloon moom dërul xanaa tey te lamañ wa taqul kum waxal da lay deey waaye nag lahu nuuru jalaali yuri jalaala lahu nuuru jalaali yuri jamaala fi tam waa gën a rëy ba mel ni Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wala fi soldat ci kun lay téléphone nga xal ma raw na DPS lamp moo raw lamp buñ jafal mees Sëñ Tuubaa moo mën a mel nii lii moo leeral ñaari guddee Ndakaaru sëñ bi Touba ak Ndakaaru ñooy ñaari dëkk yi ëpp ci Sénégal Ndakaaru daa am magal gu mag Touba daa war a am magal gu mag lii mooy ni sa rëb sëñ Muntaxa ngeen xam ko tey Ndakaaru daa war a am magal gu mag sëñ bi ba muy wax am na ci kàddu yoo xam ne am na ci sëñ Bas fu mbaxe foo xam ne boo xoolee la ñuy ni sër mooy magal grand magal Dakar grand magal Dakar googee mooy jaar gi Sëñ Tuubaa jaaroon nattu yi Sëñ Tuubaa fii la déparé tiis wi metti lool keroog bi muy bàyyi maam Cerno teg loxom bu sel bii ci boppam sëñ Modou Moustapha bi mu teg ko ci sëñ Fallu Mbàkke le 18 safar keroog tiisoon na naqari woon na koo xam ne ñi mu yar ñëpp ko miin ni mu mel ci jaamu yàlla doomu aadama yi niñ ko daan safoo mu leen di jox ci alalu àddunaam di leen dimbali ci baatinam di leen dimbali ci lépp mu dem ba yàgg ñoo ne dañ ko yóbbu te jamono boobu képp koo xam ne tubaab bi mas naa wax ak yow dañuy jàpp ne dootoo dellu si waat Sëñ Tuubaa dem tiisu naqari woowee suufus Tuubaa di jooy mboolem jëm yi di jooy asamaan di jooy mboolem njanaaw yi jooy garab yëpp daal di rat Sëñ Tuubaa départ naqari woowee Sëñ Tuubaa ñëw Ndakaaru pexe mi ñu ko njëkk a laal taayal ngir useli Sëñ Tuubaa ngir démenacé ko kenn dootul rek Seexul Xadim pexe moomu Ndakaaru la woon lan moo gën a tiis loolu kon ñaari tiis yii di ñaari xew-xew yii man ta ñàkk doon ñaari xew-xew yu mag lii moo waral jumaa ji gën a rëy tey ci Sénégal Touba lañ ko samp waaye ji gën a rëy ci Afrique tey boo demee capitale ba lañ ko samp muy Masaalikul Jinaan lan mooy meññeef bi moo di ñaari guddi Ndakaaru lii lan mooy jubluwaay bi bokk na ci Sëñ Tuubaa dëkk bi nga xam ne fi la nekk tey dëkk fi nga xam ne moo ko nisaroon kon ñaar yi mënta ñàkk murit bu nekk war ngaa mën a amee pas-pas bu tol noonu